ci liggéey bi rek. liggéey bi rek léegi liggéey bi rek kurti rek waaw lépp sëñ Fallou rek barki Cheikh Fall Xaarim Ndiaye loo wax ci liggéey bi bàyyi waaw lépp tawfeex barki Serigne Touba Mbacke tawfeex rek waaw ñu sant Serigne Touba ñun ñu sant Serigne Touba ñu ngi defal perte barki Cheikh Ibrahima Fall dëgg la tawfeex kay si barki yàlla na yàlla defal jàmm waaw ñu wér ak mucc barki Cheikh Ibrahima Fall la tawfeex kay si yàlla murid yeeg jullit yëpp am jàmm ci barke liggéeyu sëñ Fallou bi amiin képp ku jullit rek yàlla sa sëñ Fallou defal la jàmm ci sax dàkk ci barke Xaadim Rasul yàlla jullit ñi texe tey ak ëllëg yàlla ñëpp am jàmm man sama liggéey bi may liggéey fasaale naa ne fii képp koo xam ne yonent bee tax ñu sàttal yàlla na nga am jàmm ci barke Cheikh waaw waaw sama gars Fall Fall gis nga ne nekk ci waaru rek waaw sëñ Fallou rek yi